بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما في يوم السبت تالف الطيبي دنو جël في يوم السبت جو xamni moko bind ku tedd ki moko bind donte bis bu nek def na ci xataay yu bari bokul nga xamni bala bind danan fi yawmi sabti wala bishra yawmi khamisi wala fi yawmi jumu'ati wala fi yawmi sabti ci arab moy ci bisu gaw fi yawmi sabti ji nak fukki lettre la ak ñaar ben bu nek ñun dañ koy acrostiquer wax ci mom def ci way motax fi yawmi sabti ji manam faagi ñun lañu jël wax ni fóot xolub nit ba mu set ku tedd kee ci gaaw day defar xol ba mu defaru ba bu waxee borom ni waaw yooru lambere ne taw ak ngelaw la fa amoon te daaneel mbaar ma mu defoon te fekk mu yor kun fa yëkkun ba noppi di defar mbaar ci say loxo yu tedd ngelaw ñëw ak taw sànni mbaar ma fële lambere ne ci gamo bokk na ci limu yimu jankontel yakar tega don sekk ak mom manam yeen ko daan def dal solari ci ñaaw yakar tega don sekk ak mom wi te bari da ñaaw waye teewul de ko mu ñoon ak la mbir yi ñaaw wo gamu da wo boromam du won ci tangé mbaragal da don sunal def ni yenen nde mustatit mustaraga nde yenen bi sax lak won na waye yalla ko ko digal moy bu mu duggé ci kontuma ak sayyidina ababakar dama ne nde yenen bi sax lak won na waye yalla ko ko digal mo ka ababakar ci kun ci ma bobo bur be ko ko digal motax bu nu ne dafa am lu ken amul mu neex gëm ndax lim wonon colon yi ñoom ñepp dañu ko marché xam alarba dañ ko doon fetal ndax fetal gi talaata ñu ko fetaloon te ku nekk sa bal rayon la bokku te nag bañu ko naré fetalat te mu doon bisub alarba te mu jul antu te ñu jigéen te bokku mu ko mëna alarba dañ ko doon fetal te defoon ko ca talaata ja waaw te ña ko doon def ku ne sa bal ray la ca talaata ja ku ne sa bal la ray ca talaata ja lamu dajoon lepp lamuy metté ka tiis de ko mu ñoon teewul ba mu takalé ñom de leena balon waaw suba su ne buñu daan maaj dañuy bëgg muy sétal fekk na mom malaaka yi maajal yalla lay sétan buntu yalla bu mu mussa feug yalla da koy ubbi mba sax bu namé bëgg feug day fekk buntu ba ubbi tambali won na ci yalla jeexal won na ci mom yonent beek alquran la andalon ba dem ci mom assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh